di nuyu délégation bi nga xam ne ñoom la monsieur Fallou Fall yebal fii ñu teewee si ko. di nuyu tamit suñu jigéen soxna Ndéla Ngom moom itam nekk conseil ñu ngi koy ziare bu baax a baax. di nuyu suñu bokki soxna yi nga xam ne ñoo fi teew di leen sant bu baax a baax mais di leen masawu coono tamit wax dëgg yàlla sonn nañu lool waaye nag kuy def ngir sa dëkk moom waroo yëgub coono. kon dañuy sant bu baax waa zone su dëkk bi ñi nga xam ne ñoom ñoo taxawal social bi nag dañuy wax ci turam li nga xam ne moom mandarga social bi ak li nga xam ne moo ko tax a jóg. association sociale pour le développement de Ngogom Séeréer loolu la ñu wax t-shirt yi yaakaar naa loolu lañ ci bind su ma juumul. loolu li nga xam ne moo ko tax a jóg mooy groupe bi nga xam ne dañoo ànd di liggéey di dimbalante te yàlla tax kon nañu xam ne social bi loolu moo ko tax a jóg. te itam def na ci ay jéego yoo xam ne yu am solo la ndax social bi li nga xamante naa ni mooy maanaam dëgg man da ñàkk ndax kuy wér bés dina ñëw nga wéradi kuy dox itam mënoo ne kaso yàlla bu mu fa dugg ndax ay rek a fa nekk kon jomb nu képp koo xam ne itam suñ borom nattoo na la ko social bi ñoom ñooy taxaw ndax mbooloo mooy doole loo xam ne kenn nit mënal la ko sa bopp kon bu mbooloo taxawee mënal la ko war ngaa sant war ngaa gërëm tey war ngaa topp te mbooloo ma te jàpp si te yàlla tax. social bi nag dafa am ay carte de membre yoo xam ne dañ koo defar carte de membre yi binduñu ci turu góor binduñu ci turu jigéen carte de membre la pour développement di Ngogom Séeréer moom la concerné kon muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw ku amul ci carte yaa ngi fi boo joxee 1000 francs ñaar téeméer dërëm dinañu la wecc ci carte yi tamit képp ku am carte de membre jàppal ne chaque weer wu dee ameel nga social bi juróom fukki dërëm loolu boo ko totaalee weer wi day doon at mi day doon juróom benn téeméer parce que mënoo tudd social tamit te tuddoo xaalis parce que social xaalis moo koy fondé parce que social bi bëgg naa liggéey bëgg naa dimbali tamit ñi nga xam ne ñoo dëkk ci Ngogom Séeréer te ndimbal loolu du question que da ngay dagg ci sa yaram di joxe mais xaalis la tey xaalis boobu kenn ku nekk donte ñaar fukki dërëm la seen borom def na ko ci sa poos wala ci sa poset wala ci sa kalpe kon nga yéene ko ci sa dëkk tamit def ko ci wàññeewul dara te dama yaakaar ne ñi fi teew ñëpp ak ñi ñëwul kenn ku ne am nga yéene boo xam nii tey defal Ngogom Séeréer loo xam ne ëllëg ak si biir fu nu ko xoole rek xam ne lii kat diw moo ko fi defoon muy njariñal dëkk bi nag comme ni ma koy faral di waxee toujours Baye Fall Moussa Faye wax na ko comme que responsable yi toog nañu doon ay ndawi monsieur le maire du ñàkk nu wax leen li nga xam ne mooy doléance dëkk bi ak feebal bi ki nga xam ne tamit social bi feebal na ko parce que social bi soxla na ndimbal bu baax a baax parce que bëgg nañu matériel te amuñu ko tey bu ñu waree setal suñu dëkk bi am ñu ay brouette yu ñu def mbalit mi amuñu ay bale yoo xam ne war nañu ko mën a bale amuñu tamit yeneen jumtukaay yu bare yoo xamante naa ne dañ koy soxla te loolu plus tard association sociale da koy soxla kon loolu mënuñu koo amal suñu bopp yéen ñu ko mën a jox kon ñu ngi leen koy dagaan bu baax a baax ngeen dimbalu ci loolu di leen ñaan tamit Moussa Faye wax na ko ci waru éclairage bi am na loo xam ne sax boo ko waxee dañuy xalaat ne yow da ngay politique waaye demewul noonu suñu poste de santé baa ngi nii wax dëgg fi yàlla depuis ba mu taxawee ba léegi daanaka mën nañ ne li mu amal njëriñ Ngogom taxul mu bari lool parce que amuñu médecin boo xam ne taxaw na fi tey mën a présenté wu chaque jour ku dikk mu faj la te itam wéra di day bette kon war nañoo am médecin boo xam ne war na fee taxaw tey guddi bëccëg suba ngoon képp ko boppam di metti bu dikkee taxaw fi mu consulter ko faj ko bu loolu amul da ngay tag sareet wala nga dem luy ji moto te yooyu tamit wax dëgg fi yàlla ay coono la te dëkk bu toll ni Ngogom war naa dépasser foofu tamit di leen gërëm di sant tamit monsieur le maire Fallou Fall
parce que tamit lii mënoon na koo jàppe ne ay xale ñoo koy def wax dëgg yàlla te itam ku xam jamono bi fi mu toll ak campagne yi fi mu toll xat na lool kon bu fekkee yónni na délégation ñu ñëw jàpp nañ ne kon moom boole na Ngogom séeréer ci dëkkam kon dañ ko ci sant bu baax di ko ci remercier wax dëgg yàlla président itam mi nga xam ne moo jiite social bi képp koo xamante naa ne am nga gémmiñ bu barkeel rek ñu ngi lay talal loxo nga ñaanal ko bu baax ay taxawaayam yàgg parce que lii yëpp nag ginnaaw yàlla moom la parce que def na ci ay démarches yu am solo dooleem fekkewu ko poosam fekkewu ko def na loo xamante naa ni ñi nga xam ne bokk nañ ci social bi sax xëy na fekkewuñ ko kon monsieur le président ñu ngi lay sant bu baax a baax yi tamit di la gërëm di gërëm Ngogom gi yëpp rawatina ñetti penc yi di sant bu baax a baax suñu kilifa yi di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf. waaw jërëjëf Baye Pape kàddu yi am na solo lool am na solo lool mu mel ni dañoo bëggoon a mujjee ci délégation professeur Dione waaye kàddu gi Cheikh Président moom moo ko yor te moom mel na ni démb manifestation bi mu organisé woon fii ñu ko am leen doon dana ko taxaw mu mel ni mbëri dana